ba des na ñeenti fan ba juróomi fan pour mu jeex ñu duggoon si bisimilahi rahmaani rahim di ñaan yàlla génn si ak alhamdulilahi rabbil alamina mais ku ne gis na ni jamono yi ñu toll nii campagne électorale bi mi ngi indi beneen tournée boo xam ne bokkul ak bi nga xamante ni moom la ñu xamoon mi ngi indi beneen tournée boo xam ne bokkul ak li nga xamante ni moom la Sénégal xam ci li nga xamal mooy violence ci ay kaddu yu ñaaw ci ay xëccoo ak xuloo ak sànnante ay xeer ak wax ju ñaaw loolu yaakaar naa ni Sénégal xamul loolu maa ngi condamné fermement agression yi nga xamante nii ñi ngi koy def ay karawaan yoo xamante ni ñii dañoo bokk Pastef ñii dañoo bokk taxawu ñii dañoo bokk maanaam li nga xam ne mooy sàmm sa kàddu ñii dañoo bokk si yeneen karawaan parce que yaakaar naa politique warul tax nit ki di maanaam di xaste wala muy saaga wala muy provoquer ay nit wala muy dem bay génn ay jaasi wala muy dem bay agressé ay nit loolu yoon da ko tere ni ma koy condamné mu jëm si agression bi ñu def démb fi nga xamante ni mooy Ndar def ko Kaffrine noonu laa koy condamné si agression bi ñu def Dakar ak bi ñu def fi nga xamante ni mooy Diourbel parce que nag nit da ngay nekk nit dem jongante bu la yàlla mayee li nga xam moom la may nga gërëm askan wi gërëm sénégalais ñi nga xam ñoo la ko jox gërëm yàlla subhanahu wa taala waaye ni ma gise nii si politique léegi nii muy am nii yaakaar naa ne lu ñaaw la loo xam ne Sénégal mérité wu loolu Sénégal ñëpp ñu ngi koy xaar Sénégal ñëpp dañoo yàkkamte li ñu waroon a jàngante mooy situation réew mi fi mu toll ci metti ak jafe-jafe économique bu daanu ni ñu ñàkk respect suñu kilifa diine yi agriculture bi yaakaar naa foofu la war a mën a jàngante waaye waruñoo jàngante si maanaam wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw parce que loolu nag bokk li nga xamante ni moom la Sénégal di xaar si ñun moo tax may interpeller encore le président de la République Diomaye Faye mi nga xam ne loolu dénk réew mu jël ay responsabilités am 2 mai jël tamit li nga xam moom la waatoon ni du trahir peuple bi di interpeller ministre de l'intérieur ak ministre de la justice garde des sceaux pour lépp loo xam ne mën nañu ko def ba ñi nga xamante ñoo agressé ay karawaan ak kaddu yu ñaaw yi nga xam ne dégg nañ ko si ay nit ñuy woote violence muy ay jaas yi du koy génn ak yooyu maa ngi ñaan yooyu yoon teg si ñoom loxo di ñaan aussi tam ñi nga xam ñoo lakk si jàmbur yi yoon teg si ñoom loxo parce que politique na mën ko politique waaye waroo politique nag ci yàq ay seesu jàmbur génn ay jaas ki paaka comme ni ñu ko gisee woon si Koungheul parce que am na ay nit yoo xam ne ñi nga àndoon si karawaanu Pastef ñëpp gis na leen yor ay jaas yi ak ay paaka ak ay fital yaakaar naa ne ku condamné loolu da nga condamné li am Saint-Louis da nga condamné woote yi nga xam ñu ngi koy woote parce que loolu du mbirum Sénégal loolu nag ñun ñi nga xamante ñooy coalition jàmm ak njariñ bi ñu tàmbali suñu campagne ba léegi dañoo wuyoo suñu turu coalition bi nga xamante ni dafa jógee ci sëñ Mountakha mooy jàmm la ñuy woote jàmm la ñuy sàkku jàmm la bëgg mu am si réew mi parce que am réew kenn mënu koo tabax te amuloo jàmm am réew kenn mënu koo defar te amuloo jàmm jàmm boobu dafay ànd ak njariñ boole ko ànd ak xam-xam loolu moo tax kenn mus ñoo dégg sa ay attaque karawaan kenn mus ñoo dégg sa ay wax yu ñaaw xam-xam la ñuy indi maanaam programme boo xamante ni programme législatif la boo xamante ni am nañu ko pour wax ak askan wi pour que ñu joxaan ñu majorité ngir ñu bañ a joyante réew mi si jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi koy dund ci juróom-ñaari weer yi nekk. loolu moo tax may ñaawlu kaddu Ousmane Sonko yi mu yëkkati démb en tant que premier ministre jëme ko ci Sénégal yi nga xamante ni tey moo leen yilif parce que même bu fekkente nii bokkuñu moom parti mooy premier ministre de la République du Sénégal dafa jël partem ñëpp mooy seen kilifa parce que bu dee dox si télé bi ñëpp dañuy wàcc bàyyi ko kon boo demee ba yor ay responsabilité noonu na ngay xam ne yow diitu opposition ngay wax ju dal wax ju tegganu mais wax joo xam ne day dépassé de menacer li nga xam mooy ministre de l'intérieur di ko jox ab 24 heures di menacer li nga xam mooy ministre de la justice di menacer ay doomu Sénégal yoo xamante ni day jàpp naa ne loolu jaaruwul yoon mi ngi fi bu loolu amee na yoon def liggéeyam waaye kaddu yi mu yëkkati du kaddu responsable du kaddu premier ministre bay wax ni mi ngi joxe délai pour que ay daje boo xamante ni ñëpp day si benn kër jàmbur loolu yaakaar naa provocation mënu ko passé loolu moo tax may Diomaye Faye na jël ay responsabilités am ci loolu xam ne lu fi am ëllëg Ousmane Sonko ñooy responsable parce que nag ñoom bu ñu demee ba xam ne am nañ sondage boo xamante ni xam na ni 37% la ñu am ñàkk na élection yi ñu bëgg indi ay provocation ay xeex ulo pour ñu dàq élection yi loolu duñ ko accepté tey duñ ko accepté ëllëg parce que tey ji yuuxu dana jug fur ko fooguwul incha allah bu nee ba le 17 parce que Sénégal du ñu ay dof te kenn mu leen nax ñaari yoon kenn mu leen nax ñetti yoon te li nga xamante ñoom leen man wane nañ ko si juróom-ñaari weer yi lépp yokku na yaakaar naa ne loolu war naa tax Sénégal yi wan leen ginnaaw pour que seet ñi nga xamante ne mooy jàmm ak njariñ bi nga xamante ne Amadou moo ko jiite ñu nekk si liste nationale bi pour que ñu mën a am majorité pour mën a tënk réew mi joyante ko ba nga xamante ni li nga xam ne fa la war a dem ci ay ñaawteef ak ay yàqute du fa dem loolu bokk na si li nga xamante ni moom laa waroon a wax ci li jëm ci loolu. Au niveau du département Mbacké
gis nañ ni bi campagne ba léegi alhamdulilah kenn ku nekk yaa ngi dox sa campagne malgré que am na si ay kàddu yu ñu jot a dégg yoo xamante ni ay leader Pastef ñu ngi koy wax jëme ci ñun loolu duñ ko bañ waaye li ñuy ñaan rek mooy Touba gën bokk ak département bi na joxe exemple ci lépp loo xamante ni moo jëm ci mbirum violence ñu bañ ko woote bañ si àgg bañu provoqué kun àgg si wot bi ku yàlla may ndam ñoo xam ne may leen ndam ñu bokk Touba gi nga xam moo leen bokk ak département bi ndax kat jàpp naa ne am na yoo xamante ni xajul si ay bokk rawat na département bi nga xamante ni Serigne Touba moo fi tëdd. gis naa nag Ousmane Sonko mi nga xam mooy premier ministre du Sénégal nekk njiitul Pastef élection 2022 yii passé man ak moom ñoo àndoon ci sama oto ma sol benn yére bu weex ak benn mbaxana bu weex mu sol yére bu weex taxaw sama oto wax ni bu ñu yàlla mayee majorité wala mu jël réew mi ci 2024 bi dañu criminaliser li nga xam mooy loi ngóor jigéen bi te gis naa ni Ousmane Sonko waxam jooju ma waxoon ba tey defu ko ndax ñaar nit da ngay gore nit da ngay sàmm sa kàddu nit ku nekk tamit da ngay xam ni lii nga xamante ni moo nga doon def demande sociale di ko tuumaal ki fi nekkoon nga ni boo yàlla mayee nga jël nga da nga ko def bi nga jëlee ba léegi nga dugal ñeenti loi ba juróomi loi assemblée nationale loi ba bokk si woon te yaa waxoon ne bul yàlla mayee loi ba mu ngay jëkk dugal assemblée nationale maa ngi toog Sénégal yépp ñu ngi koy dégg te booba léegi maa ngi koy interpellé si loolu mais nangu si tontu parce que ñemewul parce que ku mën a toloore ngóor jigéen nag yaakaar naa doo wote loi ngóor jigéen loi boobu nag mi ngi si table assemblée nationale loolu moo tax ma sàkku bu ma delluwaat assemblée nationale man ak ñi ma àndal loi ba dañ ko génne du jàllale ko assemblée parce que loolu demande sociale la loolu laay woo ñi nga xamante ni ñooy leader politique yépp pour que ñu communiquer si loolu addu si loolu bañ a trahir askan wi parce que askan wi loolu demande sociale la si ñoom ba léegi nii Ousmane Sonko ñi mu wusee wax nangu see wax gis na encore ñu ñëw Touba di continuer di nax waa Touba ak département bi di leen wax yoo xamante ni wax ju dëgg la di leen manipuler si loo xamante ni pour am seeni baat la may wax waa Touba ak département Mbacké fa ñu jëm seen détermination ci juróomi at yi dafay aju si loolu Touba Serigne Touba moo ko moom ñun Serigne Touba moo ñu war a gënal politique Serigne Touba moo ñu war a gënal suñu jëmm Serigne Touba moo ñu war a gënal junni Ousmane Sonko kon rikk waay waa Touba rawat na ndaw ñi bu ñu jël maanaam Ousmane Sonko jënd ko Serigne Touba parce que nag bu fekkente ni tey Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni dafa bokk ci Ousmane Sonko yël ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ni dafa tegginuwul jëme ko ci Serigne Touba ak mag ñu baax ñi yaakaar naa ne waa Touba nag war nañoo taxaw parce que Serigne Touba képp koo xamante ni wax nga ko loo ko war a wax taalibe yi ñoo ko war a faj ci baatin bàyyi si saayir bàyyi Serigne Touba baatin bi loolu moo tax may sàkku ci taalibe yi ni ko doomu sëñ Fallou bi sàkku ak sëñ Cheikh Soufey bi Daaru Musi ñëpp nañu jël seen carte wote contre Ousmane Sonko ngir wote contre Cheikh Omar Diagne bi nga xamante ni dafa wax ni jumaa jii sëñ Modou Moustapha fondement suñu franc-maçon mi ngi ci muy kaddu yu njaw mu dellu si waxaat ni lu tàmbalee tam xarit ba gàmmu sëriñ sépp dañuy balancer arsa xaalis mu dellu waxaat ni moom xolam sëñ Touba nekku si mu dellu waxaat ni kon sëriñ si nga xamante ni ñoo fi nekk ay trafiquants lan yaakaar na loolu bu ko nit waxee ba noppi yow nga fat ko ci palais bi jox ko ay garde corps encore pour sécurité kooku jàpp naan ñun ñi nga xamante ni ñun la ko wax bundi ay gor nekk ay jullit nekk ay taalibe yu dëggu ñun ñëpp dañoo war a wote contre Pastef contre li nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne parce que loolu demande sociale la te képp koo xamante ni tey sa taalibe wér na ci loolu nga war a aju waaye waroo aju si ay manipulation waroo aju tamit si loo xamante ni dañuy ñëw rek pour wax la bu si wax ji jeexee 5 ans di toloon gisati